Nul n'est parfait dans la vie, il faut savoir pardonner. Mun na déglu yéen. Ak luñ la mënti def na nga jéggale jëlale xam ni loolu la Yàlla santaane ci weeru sell bi sama yaama di Ramadan Yàlla xool lay fay Yàlla gis nga seen yëf ñàkk fayda yi man nekkuma ci laa wax. mënti def Yàlla fay la ko Ramadan Ramadan Mubarak Ramadan Ramadan jànk de da ngaa gudd ay wax rëy ay wax Ramadan Ramadan Mubarak Ramadan da ngeen def ba waaye yéen a ngi am jàmm alhamdulilah naka njaboot gi waaye ñu góorgóorlu ci liggéey bi rek yéen gis naa leen gis na tey ngeen jàkk ji dëgg la liggéey nag farata jàkk ji seen jàkk bu leen ko fa nekk di rafet bu baax a baax nag ci seen teewaay man maa leen wóolu woon xam naa ni sax le temps est précieux mais dama leen di ñaan tuuti rek ngir mën a toog waaw ndaxte dafa am lu bees lu xëy ci jàkk et si je me le permets en tant que chef de quartier et en tant que imam ma jox leen ci ay leeral tuuti balaa ngeen kaa yëf du xam ngeen seen bopp góor Waa bu njool woowu. Maas ak Sëriñ ñoom ñett Sëriñ waaw. ñoom daal dañuy destitué ba noppi indi seen imam bu bees ngir mu jiite mooy ñetti paa yi nga wax de. non ñetti paa yooyu noonu. ñoo ma de loolu moom mënul nekk de. man ndax démb gisuma la heure ndogu bi. dëgg la je crois que sax imam dafa génn maa ngi ko doon wax booy waaye imam tey jiitewul dafa mel dafa génn. dëgg la kay. parce que booy yaama neex. booy yaama neex dem moo ñu jiite tamit. man loolu ma jaaxal. après moom moo ñu jël mujjee jiite sax kii naafile bi. imam kon ñetti paa yi affaire de politique lañ bëgg a indi ci suñ jàkka ji. vraiment ci loolu ñun duñ ko fi nangu. loolu waral sama woote tey gis nga ñetti paa yi ñàkk fayda yooyu ñoo ko bëgg a imposer. mais daal leen laa lay xamal imam gis nga ñun xamuñu kenn ku dul yow ñun ban juddoo ba tey ñun yow lañ xam en tout cas daal fii bu la fi dara metti gis nga fii lu fii réglé wu ñun ñoo koy réglé ñun jeunesse ñun jeunes yi ñun ñoo koy réglé. voilà waaw bu la si dara metti nag foo ñu soxlaa comme ni nga ko defee nii wooñu ñoo ngi fiy taxaw sama gars yi waaye du leen may dara. su leer nañ laa leen wax du ñu yàqal suñu jàkka ba noppi dem seen yoon. gis ngeen nag loolu moo waral sama woote boobu te yéen en tant que ndawi ko jot na ngeen jóg ak ko xeex bi jàkk ji seen jàkk comme que ne ngeen maay seen imam. vraiment ñun yaa ñu doy imam ñun yoo lañ doy loolu sa jiite moo ñu doy. lañ doy loolu. soo ñu wooyee ñun pare nañ taxawu la ci côté yi. soobee yàlla. waaye nag ñetti paa yooyu ngay dégg muy Maas Sëriñ ak Góor dañu maa indil charte bi nga xamante ni dafay tere cumul de fonction fii ci suñu réew maanaam mënoo nekk imam ba pare nekk chef de quartier. dégg ngeen loolu. loolu mënul am ñun duñ ko nangu de duñ ko nangu loolu mënul am. en tout cas combat bi seen combat la. imam bu la dara metti lii dinañ ko gérer. naa la xamal leen di imam avec tout le respect qu'on te doit lii ñun duñ ko nangu ñun jeunes yi duñ ko nangu parce que imam ñun yaa ñu defar ñun yow yaa tax ñu xam jàq respecté ko dëgg la ñun yow yaay suñuy conseil yaa ñu doy lépp nga booy yaama neex boobu noonu man du ma jiit amoon nag boo yéen son loolu buñ ko sax seetaan boobu yambar boobu man dina ma jiite man. yow kooku bëgg dem boobu yambar boobu noonu salte boobu noonu ak xatam konkaayam boobu comme tamit suba teel nga xam ne nii la. léegi di def nii. dafa ñaan rek.
jërëjëf. waaw yow amul fan ak yaram amul jàmm fan rek incha allah yow bu la dara nag pas sëriñ saa boo ñu soxlaa boo ñu soxlaa sëriñ ba leen ko ma Merci beaucoup. imam maa ngi am jàmm sant yàlla bu baax. alhamdulilah rabbil alamin ana sama aji sama yaay dafa demoon seeti benn bàjjenam. wax nga dëgg sax mais bu baax ku am yitte ci ay mbokk waaw loolu dëgg la loolu moom mën nañ ko seede mën na ko seede bu baax nit ku baax bu ñëwee fi ay ceeb kii tax yu saf la ñu daan dox avant koor gi waaw waaw lu waraloon seen i tànk tey. man maa leen doon xaar julli timis jàkka ja. ñun suñuy tànk tey jii nag tànk jàmm tànk salaam tànk paix ak peace ndax dañoo jógee ci monsieur le maire waaw ñu def mu jox ñun ndimbal boo xamante ne ndimbal bu am solo jëmale ko ci jàkka ji wax muy suukar café café au lait waaw bisaab sexew was ak gendarme ak petit cola ak ñoom ak chocolat ak lépp loo xamante ni jumtukaay ñuy soxla ci ndogu waaw lépp lañu jox bu ñu ñëw ba d'ailleurs daf ñoo jox sax enveloppe bi am na yu nekk si yàgg waaye enveloppe bi moo nekk nii mu nekk enveloppe boo xamante ni enveloppe bu am sëriñ xaalis dafa am nañ koy joxee xaalis dafa am nañ koy joxee yow may ma yow xanaa bala ngaa jël enveloppe bi sax nga nekk enveloppe bi tegu si loxo imam ba pare joxal imam maa ngi jégalu imam kii jël enveloppe bi léegi lu ngeen bëggoon ma def ci enveloppe bi. enveloppe bi daal leen lañ ci bëgg mooy nga jaar sa bàyyi daan jaar ñun waaw maanaam bi boo gi nga ba nga cëralee sa bopp ba pare ñu dana ko jox ñu suñu wàll kan mooy imam. loolu kay jatal la yow mii tumandu teew ñuy nataale ana li war a dem ci keesu jàkka ji. loolu imam dinañ ko ci génne. te yéen seen enveloppe bii dafa woyof loolu ci ndimbalu monsieur le maire. su ngeen wax xëy na moom ci moom daal leen lañ bëgg nga jox ñu suñu wàll imam sax de yàlla seet na que ni ubbiwuñu ko sax ngay xam ni nekk ci biir enveloppe bi yooyu. sa jëf ji wane ko. maanaam basang yi was yeeg bër yeeg pot soxla yeeg yëpp ñoo ko sa jàkka ja enveloppe bi nag moom la indi moo nekk noonu njëkkal yi waaw jëlul lii jël lii waat ko ci enveloppe bi. da ngay jël wala jëlul. jël ba la koo delloo xëy na dina ñëwaat day kii doxee benn benn. da koy benn benn. day ñëwaat de. ñu tase ci jàkka ja. yoon juuma ñu tase après ndogu ca jàkka ja. góor lu ñu leeral foofu leeral ko. kanam dem juuna ñu dem est-ce que loolu yow doo mën na la xoolee am daal toog nee na dem li ma wax na dëgg non kon ñoo dem. yow te man dinaa kaas man damay ñaxtu ba ñëpp dégg ko dinaa kaas. kaas yi jaratu ko ñoom kay ginnaaw day am na pare rek nan yàpp lool rek dara lu fi am amagu fi pour wax ngeen di leer. ma mel ni ku paralysé instant yi di nga paralysé. da nga paralysé xam nga lan la wax ji dafa bëgg dafa war a leer ñu di wax ko. kii moo raw sëmu ñun bu ñu xasee sëmu kii moo raw sëmu pour muy leer. sama yow kii assassin la de booy bi kii sax duñ jéem a wàccee ni ñu wàccee si mu yéen man mi nga xam ne man say sama jabar dama la ko ginaar laay ndogo ba mu leb ginaar ko ba mu doon togg ko ba rof na ko ba pare toog di ma xaar léegi yow loolu foo yaakaaree ginaar gi yow si lii laa yaakaaroon pour su ma jotee ma jox ma ma may may abbu 1000 francs yi sax mas ñun ko di yàlla ñoo doon suñu bopp naka de naka de ñoo doon suñu bopp de
ñu fay ñu ingisi ñu téeméer la doon ingisi yow kon ndeysaan yow na ngay dëkkee kii dugg tekk drapeau ba nga dugg yow da nga indi yëpp ñu yow sa koor gi jàppale yow lii di drapeau Sénégal nga am ay kéedu waaye nag mën na am tamit dañuy tester rek ndax première kii moom day doog a kii waaw loolu de mën na am daal li nga jaawale moo sama daal yaa ngi génn mbëkk xoolal seen yëf yi sumil waaw waaye joxe kii dàllam yéen mag ay mag ñu ñàkk fay dëgg waaye man amul loolu yàlla waxale na